waaye jalañ jëriñ na ndax bu dee bañ joxee Madina rek boobu lañ jëriñ ndax Baay moom ku ko joxe rek jëriñ nga الشيخ إبراهيم أعظم حجة للحاج أن الحاج كان عظيما إنه شيخ مختار فال تدنا نقول لي شيخ مامباي فال شيخ محمد نزير أغني في تيونيب waaye di jagleel nuyoo Seyd Ibrahim Ndaw mi nga xam ne jotaay yi mooy dundal xol yi ci fàttali leen yàlla waaye moo koy dundal ci delloo leen ci yenentu yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam loolu garaat bu màgg la te bàyyi wax na ne wa xayru jalisin man yuraddidu dikrahu uhibbu fatan yashdu bi lamdaaxi laafida ñu muy toogaaleeg bëri nañ lool waaye ña ca gën ku gën ci ñi muy toogaaleeg mooy koo xam ne bu toogee dafay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñii kenn mënu leen a fay Abdullah Sayd dafay nettali ci min axbaari cheikh mu ne bàyyi bu nekkaan ci xaalu jalaal sax boo duggee ba tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mel ni nekkutoon moom lu mu feebar boo duggee ba tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mel ni du kii a feebaroon dawaa iya daa i wa huwa xubbi muhammadan kon ñi nga xam ne ñooy tuddal nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen daraja kawe na lool waaye ñi leen mën a déglu tamit ñooñ ñu am daraja lañ madxu nabiyi lmustafa yuxdika qurban wasafa fa huwa dalilu lmuqtafa faaqa albaraya sharafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu lay cërale dana la cërale jege kan jege yàlla dana la cërale sell ndax yonent bi mooy tegtalaakoon bi nga xamante ni moom lañ war a topp te mbooleem mbindee fi yonent sallallahu alayhi wa sallam kawe na leen ci dayoo waaye tudd yàlla bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim ci la oote te ci la yare it ci la oote te ci la yare te yàlla subhanahu wa taala moo sant ne nañ ko tudd udkurullah yaa ayyuha alladhina amanu udkurullaha dhikran kathiran wadhkurhu jalla wa ala fi kulli xaal wa bi xijan wa miqwalin xata yuqaal wadhkurhu inda amrihi wannahi wadhkurhu inda amrihi wannahi waghdu bihi wa ruux wa dalijan wakri jaam bi war naa tudd yàlla ci xaala bu nekk qiyaaman wa quudan ak ci mbooleem xaali waaye boo amee ku mel ni Cheikh Ibrahim mu damaanaan la nga mujj doon tudd yàlla loolu daf lay mujj noppal te jotaay yi ci loolu la tudd yàlla ci xaal bu nekk Ibnu Hibbaan solu na mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sa làmmiñ bu mu dañ di tudd yàlla bañ ne diw dof la ba tey Muaad ibnu Jabal wax na ne mu ne amul benn jaam boo xam ne am na lum xadul bés penc lu koy musal ci mbugal yàlla lu gën a màgg tudd yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it jàngale na ko ndax duma leen xibaar li gën ci seen jëf yi di ci gën a sell ci fa yàlla gën ci yéen ngeen am seeni alal joxe ko am seeni or joxe ko ngir yàlla gën ci yéen ngeen dem di jàmbaarloog noon yi di xeex ci yàlla ñi rey leen wala ngeen rey mu ne waaw loolu kay ñëpp bëgg nañ koo xam mu ne mooy zikrullahi mooy tudd yàlla moo tax décret bii wane ne yow wàlliw nga ñooñ suufiyanke yu mag yi nee nañ mooy tudd yàlla li lee wane ne wàlliw nga mooy tudd yàlla moo tax alqaadi Abdul Wahab Athalabi di wax ne nit ku nekk war naa bëril di tudd yàlla di ci wax ne ida akthara al abdu dikra allahi tabaraka wa taala tajaddada xushuuhu wa zdaada yaqinuhu wa btaada an qalbihi algafla wa saara ila alhuda aqrab wa an almaasi abad ku nekk war naa bëril di tudd yàlla ndax dafay yeesal sa toroxlu ci kanam yàlla dafay yeesal yaqiin bi nga am ci yàlla te dana tax nit ki sori sàggan te bàyyi nee na cosaani bakkaar yépp mooy sàggan te dana la soril mooy yàlla te dina la jegeel tudd yàlla te bàyyi ci loolu la oote waaye ci loolu la doon yar wa dikru mawlaana aljalili xasanun la wax tudd yàlla lu rafet la dañ koo war a def dañ koo war a bëril ndax ci lim lay yóbbu loolu moo ko may teraanga mbir mu nekk màggaayam mi ngi aju ci li muy tegtale mbir mu nekk màggaayam mi ngi aju ci li nga xamante ne ci la lay yóbbu moo tax Seydi Ali Cissé dafa nettali ne bañ demee Medina bees sax zikkarkat yi lañ leen tuddee woon ndax
liñ bëree liñ daan tudd yàlla te wul fafa ba muy nettali loolu la wax ne mooy seen màndarga wal faydu laa yaxfa ala man tabassara fa man shaa yaatihi wa man shaa ankara wa xassa bihi almawla madinata kawlaxin fa kaanat lahu duna almadaini madhara mata tatihim yowman wa tulmin bidaarihim tara alamra min shamsi aldahirati adhara tara fityatan sakra bidikri ilahina waaye wa kullu fatan yulfa lada dikri azwara fa asgaruhum fiha yuzaximu akbara wa akbaruhum fiha yuzaximu asgara hiya alfaydatu aluzma fala mutaqaddimun yaxumu xawaalayha wala mutaaxira mu ne faydu bii ngeen dégg ku am gis-gisi xol de loolu du nëbbu ci yow kum neex nga ñëw yow rek lay jëriñ man shaa yaatihi qubayla mamaatihi waaye nag wa man shaa nawaahu ka ahli shaqaay waaye boo ñëwee yow lay yokk boo demee tamit du wàññi faydu bi dara ndax leeru yàlla la boo xamante ne kenn mënu koo fay man raama itfaan li nuuri ilahina aballahu an yutfihi raghma idaay noonu yi luñ bëri bëri ànd ak seen torox tànge bakkan mbir mi moom dafay dem rek yàlla nag mu ne waa Kawlax la ko jagleel fa kaanat lahu duna almadaini madhara Kawlax mujj nekk feeñu waaye faydu bi walis mboolem dëkki àddina waaye luy seen màndarga mu ne saa yoo leen dikkalee wàcc seen biir kër yi li ma la wax ci màndargaay faydu bi yëpp da nga ko gis mu gën a leer jant njolloor ay xale yu ndaw nga xam ne jamono xale mooy jamono fox mooy jamono caaxaan mooy jamono nangam waaye mu ne boo fa demee ay xale yu ndaw ngay gis ñi màndi ci yàlla màndi ci yàlla ayut sukaara bila ithmin wa xawlin fa yaa lahum safa waqtuhum wal mulku kaana kabira liñ màndee du sàngaray zahir yi waaye tudd yàlla subhanahu wa taala lañ màndee te taalibe Baay fu mu munti nekk loolu màndargaam la Baay ci ajam ñaareel ba mu jugee fii jugee Kawlax dem Dakar jugee Dakar dem Gàmbi lim seedeel waa Gàmbi mu ne mooy li ma bàyyi sama gaañee ci Kawlax wajadtu qawmi yatarannamuuna li dikri rabbi yatawaajaduuna kama taraktuhum kada bi Kawlaxin qad sakiru min dikrihi baxin baxin gaa yi ñi ngi rànnantelu ci tudd yàlla di jaayu comme ni ma leen bàyyee ca Kawlax màndi nañ ci tudd yàlla est-ce que waaye ndaw xaal bu rafet nga fekk ndaw ñi di xëccoog mag ñi waaye mag ñi di xëccoog ndaw ñi ndax bëgguñ ñi gën leen a baax loolu nag mu ne mooy faydu bi dëgg la faydu bi dana ànd ak wax dana ànd ak lii dana ànd ak lii ndax mooy li waa ji waxoon ba muy làcce di làcce xaalu Baay ba àgg ci benn sëriñ taalibe bi ne ko man du ma weer sama mbooti sëriñ mu ne ko ki may seet du moom ki may seet bis bu ñëwee sa mboot yow ak sa mbootu sëriñ ak mbootu diw lépp dana weeru noonu la demee moo tax mbir mi il faut mu am nu mu demee waaye ci kaw loolu lépp lu xaali mënti buur tamit lu mu mën a yëngatu bu ñu fàtte ne Mawlana Cheikh Ibrahim lañ ànd ak te war nañ koo nirulu sëriñ bi ne niru Baay du tax nga doon Baay waaye da nga doon luñ xam te ku nekk niru Baay moo la war a gënal niru keneen ku dul moom waaye nag dof mooy kuñ gëmal ne dafa niru Baay wala ñu gëmal ne ko Baay am na nent Abdullahi Sayd mu ne wa axmaqu xalqillaahi man danna annahu raa laka ashbahan ala al ardi aw akfa mu ne mbooleem mbindeefu yàlla yi daal ñi ci gën a doppooral mooy ñi nga xam ne njortu nañ ne gisal nañ la yow Cheikh Ibrahim kem wala gisal nañ la ab niroowaale loolu benn la woon jeex na bu dee da nga koy xiñaanee ci loolu góorgóorlu nga def lu mu def waaye bu dee li bàyyi ci teraanga bàyyi ak seen wëy yu rafet moom nga bëgg a jàmbaarloog bàyyi yaa ngi nax sa bopp yaa xaasida alhaadis ayannaka sacyihi takun iljadira bi kathrati alxussaadi aw mut bi gaydika lan yusayiraka mithlahu ardu dduna wa manaqibu alajdaadi ku xiñaanee bàyyi doxal ni muy doxee rek boo ko defee boobaa yow sax doo xiñaanati kenn yow nit ñaa lay xiñaanee ndax kullu di nicmatin maxsuudun wala bu dee munoo dox nu muy doxee te ndaw lu jafe deel ak xol bu naqati ndax
poñati àddina yi ak woy yu rafet yi ñu fi bàyyil baay yu njëkk yi ak maam yi mënu laa def nga mel ni baay waaye ku ñuy nasiixa nañ ko nasiixa ne ko toppal baay mu ne inni liman talaba alhuda xaqan aqulu ala sabili nusxi wal irshaadi bi cheikhi ibrahima faltataallaqan tanali lmuna min xaadirin aw baadi wa tajid ala sirri lilahi mataliban ma in tura bi tafattuti lakbaadi mu ne damay wax kuy sàkku njub maa ngi lay wax ci dëgg-dëgg yow mi sàkku njub di sàkku mbaax di la laay bire ne na nga jàpp ci baay nga am mbooleem mbindeef yi mbooleem mbébét yi sammaytuha nu ko xasida bu waxee naylal amaani tammat maqaali bila kamaali sammaytu minha naylal amaani baay mooy naylul amaani boo agsee ci baay nga am mbooleem loo doon sàkku moo tax ñi agsi bañ amee lu ñu doon sàkku ñoom buñ buggee sant sax duñu xam lan lañu war a sant waaye bu ñuy réccu lenn rek la ñuy réccu mooy yéex a ñëw bi am li nga doon sàkku ci yàlla loo xam ne bu doon yow kese yaay dox sa rees yi bu doon toj tamit doo yegg ci li la bàyyi may ndax mbootu tawaytu bi mu yore la gaañi yorewut woon te taxul mu wàññi kenn waaye nit tamit waroo yegg ci dof bañ wax la ne la yow a nga nangu waaye nag sama papa mooy wax xaw ma sa baat bi lu muy firi waaye xam naa ne wax ju am maanaa la mooy nax sa bopp moo raw am pàcc xaw ma lu muy firi nag waaye xam naa ne daal wax ju am maanaa la daal nit nag warta nax boppam Mawlana Cheikh Ibrahim moom nag buñ demee ba topp ko topp bi dafa war a ànd ak roy ndax boo ootee mbëggeel ba mbëggeel gi wér war naa ànd ak roy man yaddaci xubba nabiyi walam yufat min xubbihi fa safahatun wa hawaau alxubbu awalu chartihi wa furudihi in kaana xaqan taatun wa wafaau mbëggeel daal saa yu wéree daal li koy tegtale mooy déggal ki nga topp ak matal kóllëre sa digganteem ak moom te Cheikh Sukayri moo daan wax ne xormaal sa sëriñ mooy def ay ndigalam sëriñ lu màgg-màgg mënulaa jëriñ li fekk digalu la nga def terewu la nga bàyyi moo tax mu ne xurmatullahi fi ixtiraami shuyuuxi faltakun fi maqaamiha daa rusuuxi waaye wa ixtiraamu shuyuuxi min duni shakkin fi itibaaci lmuridi qawla shuyuuxi ormaal yàlla daal mi ngi ci ormaal sëriñ si ndax feeñu bi ñu feeñoo la maqaama la boo xam ne nag ku bëgg a raw maqaama boobu war nga fa saxal say ndëggu te xormaal sëriñ si ci lu dul benn sikk mooy topp seeni wax ci loolu ngay déggee li Baay waxoon ne mënta ñàkk man kuy def sama ndigal walladina yasmacuuna li laa yura fihim wala yusmacu illa ma yurdi llaha wa rasulahu walladina laa yasmacuuna li fa laysa bayni wa baynahum shay ñi may déggal kenn du gis ci ñoom lu dul li nga xam ne mooy gërëm loo yàlla gërëm loo yonantu ku ma déggalul man sama dara doxul suñu diggante yaa maanaam sama yoon nekkul ci yow Baay moom moo wax ne yoonam ak xaal bi muy dund kenn mënu ko cee fekk si lu dul koo xamante ne dafay topp ay ndigalam bàyyi ay tereem ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ànd ak di mar di fuuglu di namm egg ci ngërmaan yàlla subhanahu wa taala wa ridwanun min allahi akbar Baay moom moo wax ne képp koo xam ne sama taalibe la ngay xëy di def loo xamante ne dafa dàquwanteeg sharia maa ngi seedeloo yàlla ne man damaa set ci yow Baay moom moo wax ne képp koo xam ne muqaddam la waxut yow muqaddam bi nga teggi yoon de ñiy teggi yoon sa kanam te jàjjiwoo ñiy teggi yoon sa kanam mun naa cee nangu sa lijaasa Baay moom moo wax ne aaya naa jigéen buy zikar uxaddidu ashaabi dawaaman ala dikri wa fi madhabi laa tadkuru alxawdu biljaari wa fi madhabi laa tadkuru alxawdu biljaari wax feneen ne al axkaamu alsharciyatu laa tatagayaru bi xaalin min al axwaal atte sharia yi du soppeeku ne jigéen bu mu tukki moom kese wax ne walmaratu tusmicu man tunaaji faqat wallahu yaqulu alxaqa wa huwa yahdi sabil jigéen bu ciy zikar na zikaral boppam Abdullah Sayd mu ne ku bàyyi respecté lool daf koo seet si ne ko ñun de faydu dafa tàkk fi ñu nekk waaye noonu yi sonal nañu lool
bàyyi ne maa ngi leen di masaw mu ne ko waaye faydu bi tàkk dafa am ay jigéen yu mën a zikkar bàyyi mu ne bu ñuy zikkar nañ zikkaral seen bopp mu ne ko bu ñu zikkaralee seen bopp woon kenn du jëriñu ci ñoom mu ne ko jigéen ñi santuñu leen ñu jëriñ kenn mu ne ko waaye man moom zikkar jigéen rek ma mën a xàllu bàyyi tourné nekkim toog ak wax ko man li ma wax mooy mu jàngal ko xasida amin zikri xayril xalqi wa huwa muniiru kon moom mi doon teg yoonam moom moo gën a xam man de xaw ma ko xam baraw baay kon li mu wax moo gën leneen lu dul loolu yaani duñ àgg sax masalan lii xaraam na xalaal na xaraam na xalaal na boroom xam-xam di wax na ci nangam boroom xam-xam di wax na ci nangam bàyyi moo wax ci jaan wa aaliman kulla fannin muntaqan falahu fi kulli fannin taalifun muallafatu wa man ida qaala qawlan fi mudakaratin fa ma ila gayri daka alqawli yultafatu man de jàpp naa ne ñun ñëpp xaal boobu la ñu am benn masala bu taxawoon werante am ci junne boroom xam-xam wax ci ñëpp ñi seedeel leen mbaax jàpp naa ne ñun ñu toog fii ñëpp li bàyyi wax moo ñu gënal li keneen wax duñ ko tànn ci kaw leneen kooku moo wax loolu moo ne muqaddam loo baax baax jigéen bu la ziyaara see mayuma leen ngeen wéet wa ma adintu linnisa fi lxalwa saatu zawrihinna waqtul jalwa bàyyi moo wax ne góor ñi jigéen ñi buñ jaxasoo bàyyi wax de mu ne ba fàttaliku na sax majlis tafsir ñiy teg kirinting di tàqale diggante góor ñi ak jigéen ñi bàyyi moom moo doon jàngale ne taalibe bu nekk war naa jub wax na ko suñ ma Abdou Niang ni doon tudd léegi moom ak Omar ibnu Malik mu leen yónni ne leen lenn laa leen digal mooy ngeen dox wër nit ñi jàngal leen sama leetar yi mooy sama dénkaane yi képp ku leen déggal yi may wax nii bu ko defee texe ku leen déggalul nag kooku moom yàlla na mu ci moom texe wa qara'u lahum wasaayaaya fa man samia lakuma faqad tuqbalu tawbatu wa man laa fa laysa minni mu wax leen ci wax ju yéeme mu ne waaye nag bu leen dëppaat ci man lu dul ne bëggal ngeen ma ne képp ku jàpp ci man mi ngi kennal yàlla subhanahu wa taala mu ne waaye ku jàpp ci man ba pare di uteeg samay ndigal bu ngeen ko bàyyiwut danaa ñaan yàlla ndigal pay bi ñaan leen yàlla ngeen ala ko bàyyi moom moo wax ne ñiy oote war nañ tegu ci yoon ndax mu ne bari na ñuy oote ci yàlla tax dem nañ ba nekk sabab nit ñi wan gannaaw yàlla ngir seen ñàkk njub te xam nga loolu bàyyi lim gën a foor ñëpp moo tax topp ko gën a foor lépp moo tax topp ko tere la lu may keneen moo tax mu waral la lu mayut keneen te loolu alxuraan la yàlla jigéeni jullit ñi lim leen wax yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika in kuntunna turidna alxayaata dunya wa zinataha fa ta'aalayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa daara al-aaxirata fa inna allaha a'adda lil muhsinaati minkunna ajran aziman lu ma bëgg wax mooy yaa nisaa annabi man yaati minkunna bi faaxishatin mubayyinatin yudaa'af laha al-'adaab pourtant ñun lu ñu jàng ñu ñëpp mooy ne ku def benn bu baax yàlla fay la fukk ba juróom-ñaar fukk ba lu amul dayoo ku def benn bu bon yàlla fay la ko benn bu bon waaye mu ne yéen soxna yonent bi bu ngeen defee benn bu bon buñ leen mbugal dañ leen koy fulal loolu dañ koy wàccee fii rek ndax benn xatt bi la kon ku ànd ak baay kooku moo war a gën a tënku kooku moo war a gën a tegu ci yoon kooku moo war a gën a wane melokaan bu rafet mun naa am sëriñ si dañ doon bëgg taalibe yu bëri waaye bàyyi da doon laaj ci ana sama taalibe ci yéen mooy ne du taalibe bàyyi xéewal la kenn uyuwut bàyyi ngir sa xel mu neex léegi Seyd Ibrahim zikkar na ko ci alfu salaati lu mu wax antal munaadi sumal mulabbi yow yaa oote yaa uyu yow loo ci doon yàlla moo defar mbiram ba mu rafet rek ñu askan la ko ñu tuddee la taalibe Baay waaye Baay moo wax ne liberté dafa am njëg liberté dafa am njëg waaye ànd ak Baay tamit dafa am njëg
te njëg bi bu ñu ko doon fayloo ñun ñëpp mënuñ koo fay waaye ci mbaaxu baay moom sax mooy xool baay dafa yéeme barki yàlla ndax koo xam ne moom mooy xool taalibeem bàyyi la nga ñaan de moom moo lay ñaanal li nga soxla moom moo lay ñaanal li nga soxla ya sayidi inni stajartu bi xubbikum fala darani xawbi wa kullu jafaayi wala darani sarfu zamani wala ara shamat aadaai wa sua qadaai wala salaba ma amilat wala tanat bi anna sua alhawa kaydu idaay wala darani makrun wa faqrun wala ginan amut wa axya abda rabbi samaayi ala annani radin bi kulli fiaalihi mutatiya rasin fi maqaami ridaay ba mu ñaanalee boppam ba pare mu ëlbati ko ci taalibe yi usaa'iluhu lutfan wa fadlan wa rahmatan wa aafiyatan takfi jamia balaayi wa jaazi ahibaayi sama soppe yi ma topp fay leen wa ansaara manhaji sama yoon bi ñu koy dëgëral fay leen bi nayli muraadin ci jot seen càkkuteef maa kulli ridaay wa jaazi ahibaayi wa ansaara manhaji bi nayli muraadin maa kamaali ridaay ak ngërmande yàlla bu mat wa barik lahum fi fi'lihim luñ jëf yàlla na barke wa nufuusihim seen bakkan yi yàlla nga ko barkeel seen jëmm yi wa aalin seen doom yi yàlla nga ko barkeel wa azwaajin yàlla nga barkeel seeni doom wa kulli saraay lépp loo leen may alal poñete àddina lu ñu mënti nekk rek na nga ko barkeel wa barik lahum fi fi'lihim wa nufusihim wa alin wa awlaadin wa kulli saraay fala dahashun yuxsha wa hum bi ximaakum sama taalibe yi fu ñu mënti nekk mooy ñiy toog mooy ñeneen ñu ñuy déglu ci àddina fu nekk ñoo xam ne kenn mënu leen a lim buñ am jaaxle wa hum bi ximaakum mooy ñi ngi sa gàdde yow yàlla ñi ngi sa kaaraange wala atashun buñ musa mar duñ mar moo tax bu set shabaay bi tey oo zikar suba maam alxaaji oote suba Cheikh Moussa oote suba diw oote waru ñoo mar te zikar soos moo leen mën a mandil wala atashun id minka kullu siqaay yàlla rek mooy nandale moo tax taalibe Baay du mar kon koo xam ne dem na ba nga xam ne taalibe mi moom mooy dund seen xaal di leen ñaanal kon kooku moo leen gën a xam zallat li baadin minhum faltasmahan lahum fa fiika haamu boo xasee ba nekk taalibe Baay même boo tarxiisee sax yow da ngaa jeex ci yàlla tarxiisu ku jeex ci yàlla nag ak tarxiisu ku jeexut ci yàlla mënta yem waaye li gën a rafet mooy bu mu yegg ci loolu lépp waaye bu demee ba yegg ci tamit moom am na loo xamante ni mooy damaan boo xamante ne tegoon na ko bu yàgg ci digganteem ak Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xamante ni yàlla moo la tànn nga nekk taalibeem xir li ya saxban fudala wa xir li min kulli shay'in xayrahu wa kun li gis nga bàyyi ba muy firi ci tafsir ne yàlla ba mu ooyee jaam yi alastu bi rabbikum leeral am na ñoo xam ne dégg nañ amul benn xijaab seen digganteeg yàlla ñoo génn nekk wàlli wi nekk xutbu nekk yenantu yi nekk xutbu yi nekk wàlli wi am na ñoo xam ne dégg nañ ci xijaab boo xamante ne xijaab bu xaw a am diggale la waaye diggale bu diisut ñoo nekk ñi nga xamante ne ñooy way gëm yi waaye am na ñoo xamante ni xijaab moo leen nëbboon démb lañ amoon xijaab balaa tey ñoom ñee lañ dégg rek ñi mëreeram doon ànd ak ñoom ba ñëwee ci àddina ñoom ñoo mujj nekk yéeféer yi kon bàyyi ba mu naan xirliya saxban rek ñi ko topp am na ñoo xam ne ba mu ñaanee rek lañ bokk am na ñoo xam ne ci gannaaw gi lañ bokk waaye ñi nga xamante ne dañoo dégg ñee bokk ñu bokk yàlla buñ ci bokk xirliya saxban fudala wa xirli min kulli shay'in xayrahu wa kun li kon bàyyi li wàcc ci ndabam rek loolu lu gën la ala kulli xaal bàyyi boobu moo dundal sharia moo dundal xaqiqa kiltaahuma lawlaahu aqfara rasmuha bayna alwara wa tadakdakat arkaanuha bu ñu amoon ay keno it lii di sharia lii di xaqiqa bu taxatoon ak bàyyi kenn du gis seen keno ba leen roy kon taalibe bàyyi mooy ki nga xam ne yàlla booleel la ko la dajoowutoon ca ñu yàgg ñi yàlla boole ko ci moom comme ko bu ko neexee mu puukare ndax li waaye du puukare ndax mi ngi shuhudul minna day ànd ak moom fu mu mënti nekk yàlla na yàlla def ay dëgg-dëgg taalibe baay yàlla nañ yàlla boole ci mbooloo bi nga xamante ne daf leen a gërëm ñi tënku ci ron atteem tënku ci ron ay ndigalam lépp loo xamante ni tereem la yàlla na ko bàyyi ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di ay sëtam ñii di ay sëti muqaddamam te bokk fi ñu leen di nàndalee ñoom ñëpp yàlla nañ bokk ci ñu yëkkati raaya faydu bi Misri moo waxoon ne doomi sëriñ comme sëriñ la bu defee ni bàyyam li mu defoon ci mat ak jàng ak nangam waaye doomi taalibe bi tamit comme sëriñ bi la kon doomi taalibe yi doomi sëriñ bi lañ waaye doomi sëriñ bi lañ te ñoom ñëpp ñoo bokk benn mission mooy oote jëm ci yàlla subhanahu wa taala pour nit ñi gëm nit ñi dëggu nit ñi ànd ak bàyyi bañ a yokkat
keneen ku bàyyi tamit fekk na ñoom bàyyiwuñ in jaana dullini fa liinu dabuna wa man jaana salban ijid mawqifan salba wa man raama minna an nasira li batilin nag kooku ñu ngi naan kan faqad raama amran mustahila lana saaba wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima subhana rabbika rabbil izzati